C'est le Bon Sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité. C'est le Bon Sécurité di ab agence bi yëngu ci wàllu kaaraange muy sa kër muy garde rapproché da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën dugg ci jàmm ak salaam ngay dox heure bu mu la neexee da nga am si événement bëgg mu jaar yoon fépp foo munti nekk ci Sénégal c'est le Bon Sécurité def la ciy gunge woo leen ci numéro téléphone bii 77 213 84 60 wala 70 510 08 64 suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar cité Apix c'est le Bon Sécurité seen jàmm mooy suñu yitte. la Bon TV bëggee ko naa mbokkum réew mi ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal c'est le Bon TV. waaw donc ñoo ngi nii ci meeting bi ambiance su meeting la il faut ngeen comprendre ma taxaw Baye Fall bu mag bi taalibe Serigne Touba bi di maam Thierno Birahim borom logo yi xam nga borom t-shirt yu nice yi Capo Lyrics sa waay moo créé lii waaw moo sucré salé sandan yi neex consommé Birahim Fati sa Kona ñu ngi lay siyaare la bëggee waaw di kontaan ci yow macha allah gars yi barke Mame Diarra bu affaire c'est le Bon TV la parce que ñi xam ngeen gis ngeen Ousmane Sonko daanaka léegi télévision yi bëri duñu wane ay mbiram mais yàlla def na jàmm moom ñu indi leen ñu mel ni Kona sama doom day indi c'est le Bon TV di ko teg affaire bu nice muy rafet macha allah yow ñoo lay ñaanal jàmm Kona yal na la yàlla taxaw kattan la doon léegi vraiment maa ngi lay gis liggéey bi yaa ngi ñoxali dëgg la au début maa ngi lay gis yaa ngi nekk ci TikTok bi tey maa ngi lay gis yaa ngi def ay interview yaa ngi di wàcc sur le terrain yaa ngi dégg di toog gars yi wër la ngay conscientiser jeunes yi en plus. mais dañoo mel ni yow Baye Fall nga. mais dafa am foo nekkoon maanaam man dama la naw. parce que nga nekkoon ci réseaux sociaux di défendre régime bi. di défendre pouvoir bi di défendre Macky Sall mais bi nga demee ba gis dëgg da ngaa dëpp. te loolu lu ñu war a saluer la man ak yow sax jàppante nañ. man ak moom dañoo jàppante mu wow koŋ. xam nga ñu jàppante mu wow koŋ mais teewul après bi mu demee ba xam ne dëgg gaa ngi dafa ñëw ànd te loolu. Baye Fall gi da ko dëggal moo tax fu ma la gis dama lay bëggee. parce que Mame Diarra Bousso ni nga ko waxee noonu la demee maa ngi moom xaw dañoo may wax waaye bi ma gisee moom njëkk a woo barke Alaaji Fallu Kona yow sa xol dafa rafet li ngay liggéey ci patron nag ñëpp gis nañ ko Kona chaque jour ku dégg bëccëg suba ngoon yaa ngi ci waar wi Sénégal da nga bëgg ngeen jàpp ko bu baax a baax kii réew mi rek la bëgg Kona réew mi rek la bëgg affaire c'est le Bon TV la loolu noonu nag c'est tout à fait normal parce que Macky Sall maa doon ak moom ànd ak moom ba législative yi mais man Baye Fall la man sooloo ma xaalisu ministre sooloo ma xaalisu DG man sama xaalis lu may ñàkkal sama bopp laa gëm bu ma nee capp Dakar dama omoon foo sax foo fanaan damaa góorgóor ba yàlla may ma sama bopp loolu ma nekkoon ne Kona kenn mënu ma cee jëlee moo la Macky bi mu jeexalee ma ne ko Fall mu ne ma ne ko da ngaa jeexal ñaari mandat nga waxoon jeexal na benn waaye ne nee na ma da nga waroon xaar parce que parti bi daa war a am keneen ku ñu désigné ma ne ko man nekkuma benn genre espèce boo xam ne maanaam Macky moom moo may toog ba soirée dem di ma wutal ku may àndal ku mu du àndal dëgg la waay game is over yeah game is over game is over mais nag looy wax ci logo bi ak ban lancé ban appel ngay la parce que dama bëgg yow gars yi Baye dama bëgg patriote yi xaar leen gars yi patriote yi ku si defar chaîne xoolal ku si waaw moom laa wax waaw xaar da ngay wax xaar tuuti rek xoolal képp koo xamante ni nii képp koo xam ne yaa ngi defar lu chaîne wala lam wala ngay defar lu chaîne xaalis seenu or Baye Fall baa ngi nii Baye Fall Sonko dafa bàyyi ñëpp ñëw ànd ak Ousmane Sonko ànd ak patriote yi ndax dëgg tax xoolal logo bii xoolal moo ko créé sucré salé pimenté sans danger ngi ba tey ci c'est le Bon TV ba tey bu leen daw bu leen daay dëgg gi ngeen bëgg a dégg bi askan bi bëgg a dégg ci c'est le Bon TV rek ngeen koy dégg may faral di wax ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal c'est le Bon TV Mame Thierno moo ma jox cadeau bi muy nice jox ko Mbaye Logique Fall noo tudd man maa ngi tudd Cheikh Omar ñu may wax Diagne waaw Diagne loo wax li ñuy wax mooy dëkk bi nañ ci ut jàmm ak salaam te xam nga kan moo war a indi jàmm ak salaam ki nga xamante ne moom lañ jox sunu yéene ko dëkk bi jox ko Macky Sall ñun ñoo ko jàngal ñoo ko juddulu bu doon xar dañ naan ñoo ko juddulu jox ko mu jàng ba pare ñu dénk ko sunu ay institution yu bëree dem ba nekk président mais dañ ñuy yërëm nga dawal ñu yërmande ak ihsaan nga xool li dëkk bi bëgg nga dox si fii kenn wooteewu fi ay moom rek moo fi woote ay lulu kii fii jeunes yi genn wàllu jeunes man maa ngi liggéey yàlla dimbali maa may 25 ans laa commencé di fayeeku ñu embauché ma may fayeeku su ma neexoon damay toog sama kër mais xalaatuma ko dama am ay doom sama ay doom dañuy am ay doom ñooñu dañuy am ay doom ñeneen am ay doom mais Sénégal bu ñu tabax lañ wax
nañu jël Ousmane Sonko Barthélémy Dias Déthié Fall boo yi nga xam ne ay xale lañu ñu jox leen temps ñu liggéey ko. bilaay walaay talaay. Salomon baa ma bàyyi la rek. waaw suñu Fallou. Salomon saa yi wax na lépp. ayca ba tey c'est le bon TV war a waxtaan ak ndaw ñi li nga xamante ne moo xew tey bis bi ñii nag di waa ñoo xamante ci benn bokk yaakaar lañ bokkoon tey ñu mu tekkee mouvement VAR mooy nag dañuy dem xool la nga waxoon ak tey mbokk bi su ma la nee nuyu naa la loo may wax. waaleykum salaam maa ngi nuyu ñëpp di ñuy particulièrement sénégalais parce que gis nañ ne mobilisation bu mag am na te cela veut dire que leader bu gars yi ñëpp yaakaar muy Ousmane Sonko def naa confiance baa ngi ci moom ñun nag ay ndaw yoo xam ne benn bokk yaakaar lañ nekkoon ñu jóge fa parce que dañuy frustré parce que président de la République dañu ànd nag moom 2011 ba 2012 di xeex mais lépp lu ñu digoon defu ko actuellement sax ci problème yi amoon sax ba 11 morts yi 14 morts yi ci amoon yooyu yëpp ci wàllu kii mouvement M23 bi loon ay frustration la gars yi ñoo doon xeex mais tey ay morts yi am nañ tey ba jaaree fa moom mu ñëw tey mu falu moom tey lépp loo waroon nekk première réaction mooy problème troisième mandat bu kenn waxati ko mais tey gis nañ tey mu ngi yëkkatiwaat wax boobu ay nit jot nañ fi faatu pour ay manifestation fi jot a passé léegi nag bëgg ñu loolu amaat moo tax ñun ñuy jeunes yi nga xam dañu amoon yaakaar ci moom suñu yaakaar tas ci moom dañu bàyyi ko rejoindre opposition bi mais ci biir rejoindre opposition bi ay jeunes yoo xam ne biir benn bokk yaakaar lañ nekk composé de différentes parties de benn bokk yaakaar ñoo formé benn mouvement bu tudd VAR boo xam ne mouvement la boo xam ne jeunesse bi lay taxaw léegi ñun nañ nekk fii ne dañuy xool kilifa boo xam ne tey am nañ yaakaar ci Sénégal am nañ yaakaar ci moom te mën na génn Sénégal ci jafe-jafe ñu ànd ak moom mooy président Ousmane Sonko loolu moo waral tey woote bu waa Pastef woote ñu ñuy jàppale ay ndaw la ñoo xam ne dañoo war a xeexal suñu population bi dañoo war a porter l'avenir de ce pays donc ñun dañuy ranger ci képp koo xam ne tey dafa jóg uniquement pour Sénégal tegu ci yoon te loolu ñu ko gis ci président Ousmane Sonko. waa tey li ma la bëggoon laaj mooy avenir Ousmane Sonko si politique ak ni ndëgg sërëx yu bari yi yéen ndaw ñi lan ban taxawaay ngeen di taxaw ndax dama gis ni est-ce que Ousmane Sonko bëgguñu ko éliminer ci élection yi ni jëm. waaw effectivement loolu ñu ngi koy gis nga ñuy teg jéego yi pour di ko éliminer mais nag Ousmane Sonko mbirum yàlla la yàlla moo ñu ko wàcceel parce que en fait dëkk boo gis mu am ay ñaawteef donc yàlla wàcce koo xam ne ñooy indi solution bi Ousmane Sonko dañu gis solution bi parce que il a fait face à l'injustice il a fait face au détournement donc moom responsabilité bu mu jël di dévoiler loolu Sénégalais ñu ko ci sant di ko ci gërëm loolu moo tax tey ñun ndaw yëpp ndaw bu conscient bëgg Sénégal bëgg sa avenir doom sa avenir seetaat ëllëg donc defe naa da nga war a teg tey bokk tey ci combat bi ñëw taxaw fii moo tax ñu ñëw soutenir le président Ousmane Sonko. man taxawaay ngeen am en face ak Macky Sall. ba en fait taxawaay bi mooy sensibiliser la population surtout la jeunesse parce que tey jeunesse bi marqué daanaka mat nañ près de 70% de la population te defe naa tey ñoom ñoo war a fal ñoom ñoo war a folli donc tey dañuy dem bi ci ñoom ñaax leen. inscrire leen wan leen ne dañu war a tey ñoom ñoo jóg war a xeex bi léegi xeex bi du lenn lu dul dem inscrire sur les listes électorales à temps ñu bindu primo votant yi ñi dem ñu bindu ñoo xam ne tey dañu bindoon seen carte non votant ñi dem ñu inscrire pour bu ko defee ñu mën a xeex injustice bi am na ci réew mi. jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ bi na nga def. sant yàlla bu wér. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. yaa ngi ci seen C'est le bon TV. looy wax àdduna ak looy wax jeunesse bi ban taxawaay lañ war a am en face Macky Sall Ousmane Sonko doon candidat élection 2024. bisimilahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla bu baax sant yenente bi sant sama papa ak sama yaay sant sama papa Sonko mii maa ko jël bàyyile ko sama bopp sant nag Abdou. Sonko nga bàyyile sa bopp. waaw maa ko bàyyile sama bopp. wax naa sama papa ak sama yaay kon bu ñu indi may gi njëkk Sonko la koy jox. du may takk jabar Sonko mooy ñaani mooy sama papa wax naa ko ñi ma àndal ñëpp sama mbokk yëpp Sonko sama papa mooy sama yaakaar fii Sénégal sama wéeg am jabar ci Sonko laa ko wéeg sama avenir ci Sonko laa ko wéeg kon Macky Sall bala moo jaar ci kaw Sonko ne jaar suñu kaw di sant nag ki nga xam ne moo ma taxal xamul Sonko muy Abdou amoon na yéene ñëw trop mais place am moo ko tënk man ñaari nit laa fi ñëwee ñëw naa sama bopp ñëwal Abdou sant yàlla bu wér mooy yàlla may wér ba ma mën a ñëw fii liggéey nañ ba wàcc ay jeunesse lan nag daa am loo xam ne ñun dañ siy liggéey muy géej lépp Macky Sall jël ko jaay ko mu métti ñu trop billaahi Sénégal daa am cadre yu ko war a doxal yoo xam doxul muy géej commerce transport ak bay ak sàmm ñun jeunesse bi nag ñoo war a taxaw defar Sénégal bépp sën neen mobiliser le 16 ñu dem ànd ak Sonko tribunal gunge ko parce que muy suñu yaakaar 2024. da dina bokk par force si oui ak si non par force day dem. mais Ousmane Sonko buñ ko éliminer doon candidat wala ñu def ko sursis pour yàq CVM doo xam du mën a ne candidature yéen ban taxawaay ngeen am si jour boobu le 16 nan ngeen da ngeen ñibbi noonu. foofu duñ fa àgg dara du dem Sonko day dem si par force Macky Sall bu bëggee jàmm Sonko dina dem bu bëggul jàmm Sonko dina dem
amuñu plan B amuñu plan B da kilifa diini nag ñun dugg wax parce que lii de ëpp ay loxo ñun ay xale lan de billaahi Macky Sall na xam ne jeunesse bi fi jëlee woon Abdoulaye Wade bu ko raw moo fi taxaw tey pour jëlee ko fi te par force dina fi jóge billaahi dina fi jóge. ci rond-point 6 bi sama tour amul Sonko la fii ñëpp Sonko lañ tudd comprendre nga tey dañoo dem lekk laay moo ñu invité grand laay suñu président tegal ñu pay laa ñu lekk ba suur comprendre nga tey fête la ñu ñëw feete ko Sonko ñëw na mu jeex tàkk affaire bi Sonko la comprendre nga wax ji jeex na nag. est-ce que Sonko da ngeen war a dem le 16. ban le 16 bàyyi affaire 16 ñu ngi naan le 14 tey la suba la gannaaw suba la. léegi gannaaw suba lan la luy xew. lii xew gannaaw suba. waa jël nañ mesure am de. mais maître Seye kañ la dee maître Seye xam nga dafa newoon day jàpp loxo Macky yóbbu ko palais ah Ousmane Sonko jàpp ko tëj ko 5 ans anamu du dee na le 16 mu ngi ci loxo yàlla gaañ ciao ci kanam. ayca ba tey waaw soxna Ndao def. maa ngi fi. yaa ngi jàmm. sant bu baax tur bi. Maam Fatou. Maam Fatou nan. Amar. Naaru Kajoor nga. Naaru Kajoor bu nuyu naa la. fay naa la. yaa ngi ci jàmm. sant bu baax. tey lan moo waroon sa taxawaay tey. waaw ànd ak suñu président rek Sonko ñëw fête la daal tey pour ñu ñëw ci fête bi gunge ko. mais fête da ngeen am victoire wala lu xew ngeen di fête. xam nañ ne le 16 dara du xew moo tax. ngeen doon candidat. waaw incha allah. fu ngeen ko teg. ah fi ñu ko teg xam nañ ko yor suñuy Installation carte rek. ak yor suñuy carte rek war a voté ji incha allah. mais amagu leen candidat bay voté am carte. am nañ ko de incha allah nañ dem rek. kon ayca. am na lu muy wax mais nag danañ ko laaj lan ngay wax ak looy way ak lan moo xew. nga ne lan. waaw li ma wax mooy Sonko ku ko songu sanku rek comme way da nga ko doon wayaat. waaw Sonko ku ko songu sanku Sonko ku ko songu sanku loolu moo am. ndax Sonko mbiri suñu borom la. Sonko mbiri suñu borom la. waaw suñu borom moo ko fal nan ko fal. waaw Sonko mbiri suñu borom la moo tax ma ne Sonko ku ko songu sanku. mais ku ko song kan moo leen di sànq. borom bi moo leen di sànq. mais borom du wàcc sànqaane de. waaw mbiru baatin la borom bi wàcc sànqaane mais mbiru baatin la borom bi moo ko fal. xeex daal amul bul jàpp sama tànk. waaw xeex amul bul jàpp sama tànk waaw. dama koy dégg ñu ne xuloo laaxu caaxaan la lu waay for def ci na saf rek. waaw. gat sa mooy laaxu caaxaan ci olof. xuloo laaxu caaxaan la lu waay for def ci na saf rek. sëñ bi noo tudd te su ma la nee nuyu naa la loo may wax. ma ne fay naa la Bàcc Ndaw laa tudd. Bàcc Mbay tey la moo waroon taxawaay ak kii nga yor mooy kan. kii mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. yow taalibe bi. man ci taalibe mi la ci laa bokk. ci taalibe yàlla ci laa bokk. tey lan moo waroon taxawaay. sama taxawaay li ko waral moo di Ousmane Sonko moo woote fu mu mënta woote dañ di taxaw fekk ko fa keroog woote na Kër Massar ñu ñëw waaye yaakaar naa li xew fii tey moo raw li xewoon Kër Massar keroog yaakaar naa Sénégal yi teg nañ seen bët li ñuy wax nag benn message lay envoyé li ma koy envoyé mooy Macky Sall na xool ci lii xam ne réew mi bu fekkee dafa bëgg mu jag réew mi dana jag mais bu fekkee réew mi bëggul mu jag réew mi du jag ñun nag taxaw nañ def en face ak moom lépp lu mu bëgg bu fekkee jàmm la bëgg ñu fekk si jàmm bu fekkee safaan la bëgg dañ koy fekk si safaan na def jàmm parce que réew mi jàmm moo ko war a yor nit ñi dund si jàmm mais doon njiitu réew yow nangoo woo sax bëre ak yaawu jàll opposition bu jug nga ne kii du ma bëre ak moom opposition bu jug nga ne kii du ma bëre ak moom loolu nekkul si loolu li xam ba xam mooy li amoon dootul am la woon wone na tëj na fi Khalifa Sall exilé na Karim Wade bëgg teete Ousmane Sonko loolu duñ ko nangu soxna Bëdër nag na xam boppam soxna Bëdër ci boppam na xam boppam xam ne ñun dañoo décidé suñu bakkan yi Ousmane Sonko lañ ko jox ñun kii lañ yaakaar kii moom lañ yaakaar amuñu ñu ci kii ñaare ni président 2024 mënta ñàkk candidat 2024 mënta ñàkk ñaar yi yëpp amul benn bu si mënta ñàkk Ousmane Sonko far force mu nañ ci palais bi. mais Ousmane Sonko bu demul bokkul élection 2024 ndax élection dina am. non élection du am ci réew mi. fu ngeen ko teg. non fi ñu ko teg dafa wóor parce que Ousmane Sonko dafa war a bokk Macky Sall moo war a bokk bu amee ku dul bokk Macky Sall moo war a bokk te Ousmane Sonko lay bokk Macky Sall du bokk loolu force la. est-ce que Macky Sall rek moo taxoon ne Ousmane Sonko du nekk candidat wala entourage am ñëpp ci lañ bokk parce que yéen xeex bi da ngeen koy maasaale wala Macky Sall la ngeen xeex. ñun Macky Sall la ñuy xeexal ñun xeexuñu kenn Macky Sall la ñuy xeexal parce que Macky Sall mooy xeex ak ñun dañ na ko wan ne nag réew mi moomu ko doon na ko ci ndeyam doon na ko ci baayam réew mi Sénégal la tudd ñun Sénégal ñoo ko soxla pour liggéey suñu réew dañoo décider parce que ñun xeexuñu pour suñu intérêt parce que man ku ma xool xam ne mag laa yaa ngi dégg sama njaboot moo tax may xeex ak ëllëgu réew mi loolu moom ba yow mu xam ko
lépp lu mu ko jaral jaral nañ fukk sunu bakkan bii lañ jox Ousmane Sonko kii mooy Ousmane Sonko mu sell bi kii lañuy jox adiya lu mu bëgg ñu def ko. Adja moom waaw ba tey yéen a ngi dégg kàddu yi waaw ndaw si soxna si maa ngi tuub soxna si maa ngi ñëw ba léegi ngeen gis kii mag la ndeysaan mu ñëw fii tey lépp rek pour avenir doom ak ay avenir sëtam tey bu ngeen gisee li mu wax ji daw na yaram trop te ñii ku leen gis xam ne pare nañ géwal nag bu reppe ci xare lu mu jiñ xeeb ko waaye géer bu reppe ci xare luñ koo jiñ da koy xeeb waaw. beneen bi soxna si na nga def. maa ngi fi. maa ngi jàmm. ça va bien. te lan moo tax nga bàyyi sa lépp ñëw. waaw bëgg réew mi changé rek bëgg dëkk bi changé rek te Macky su ma déggalee lu mu jàpp yëpp na bàyyi te yàlla tax am na doomu aadama yoo xam ne da ngay gis ay papa yu génn dem il faut ñu dem yelwaan si mbedd bi tàllal loxo ñëw am lu ñu jox seeni njaboot ñooñu bu réew amee problème ñooñu xamoo noo leen di def am na koo xam ne feebar mun na ko attaqué mu war a génn dem hôpital jour boobu bu fekkee dëkk dafa am problème kooku du mun a génn pour dem hôpital nit da ngay xalaat lu bari lu ñëwul na bàyyi lépp ah nguur da ngay dem keneen ñëw nga bàyyi keneen ñëw changement la quoi. est-ce que Macky Sall du buur. ah Macky Sall président la wala buur la. ah man xaw ma ndax xaw ma nuñ koy tuddee mais quand même man dama bëgg te boo gisee fii Sénégal buur bi du am problème nguur gi président du am problème mais ñi si ginnaaw ñooy problème yi ñi si ginnaaw ñooy problème yi mais président président yi fi romb yëpp du ñu am problème ak mais ñi si ginnaaw ñooy yàqkat yi te bu mu leen déglu. mais tey dañoo gis. bu mu leen di déglu. mais tey dañoo gis tey jour ouvrable la maanaam dañoo war a xëy jour mu war a liggéeyee. yow lan nga bàyyi ba tax nga ñëw fii. waaw man damay business mais dama bàyyi sama business ñëw taxaw fii parce que dañu bëgg a dëkk bi xaw a changer tuuti dëkk bi lañ bëgg mu changer parce que lii nii arrangé wuñu quoi franchement yàlla baax na daal na góorgóorlu rek yàlla baax na mu defar lépp mu naayees. waaw moo mun a defar dëkk bi moo si loxoom la nekk moom moo mun a defar moom moo mun a rafetal moom moo mun a defar te na rafetal rek. Adja ba tey Sélé tey Xaadim loolu moo war a sa taxawaay bi. ok sama taxawaay bi mooy dama ñëwoon ci manifestation bi bi Ousmane Sonko wootee bi nga xamante ni Ousmane Sonko wootee mu sell mi te wax ni ndigal la te ba bañ ñu jàppee ko ndigalu sëriñ Ousmane du sëriñ Ousmane dafa am lu mu def suñu bopp yi mu dugg si suñu bopp ñu nangul ko moo waral ñu ñëw fii ndigal boobu ça veut dire consigne dama joxe consigne ngeen wuy si ma wuy si boobu moo tax ma ñëw fay tey fii ci terrain ACAPES pour xam lan lañ fi war a mën a déglu bu ko defee ñu mën cee ànd. da ngaa seetaan ci rek wala da ngaa ñëw pour déglu discours bi pour amaat beneen jaaj wala da ngay la 14 parce que suñu gisee meeting bi tam sorewul dara ak procès bi dafa mel ni am na lu mu bëgg a wax yéen ban taxawaay ngeen am après wax ji wala instant bi waaye ban taxawaay nga wax même bu waxee bu waxul yow ban taxawaay nga wax ci xeex bi. waaw laaj nga ma lu am solo man su ma doon digal damay digal Macky Sall mu dem ak xelam gis nga Macky dafa am ñu ko wër ñoo xamante ne bëggalu ñu ko jàmm lii du procès dafa fekk Mame Mbaye Niang àdduna yéen journaliste ça da ngeen cee wax a wax ba sonn rajo yi grand place yi gaaraas yi dañ ko waxtaanee ba sonn Mame Mbaye Niang bu amee ñu muy waxal na ñëw mu tontu sénégalais yi mu bàyyi Ousmane Sonko na ñëw mu wax ak sénégalais yi sénégalais yi laaj ko fan nga def suñu xaalis comme ça mu mun ñu tontu ñu waxtaan ci suñu waxee lu leer bu ko defee balaa mu dem mais moom amul problème ak Ousmane Sonko dafa répété li sénégalais yi wax rek loolu du procès maam du procès de Macky nag laa bëgg a yóbbante pour ne ko mu dawal maayinam dafa am njaboot ami doom am soxna ak famille ñi ko wër dañoo luubal alalu sénégalais yi bëgg a raw moo waral ñu naan ko yawa du moom bu laajoon ñi fi jaar bu laajoon moom ñi fi jaar dana xam bu baax ni du moom moo tax ñu naan ko yawa li ñu jot a def rek la ñu bëgg muur ñu jiital ko mais suy metti ci moom lay méttee na xool dëkk Afrique yi ñu ko defoon yëpp yat bi seen kaw la dal parce que dañ naan moom mooy njiitu réew mi bu ñuy wax dara moom la ñuy waxal mais ñi ko doon waxloo kenn du leen tudd
parce que lan la moom moo leen jiite woon te ba pare moom moo doon exécuté na yeewu bu mu def loolu na bàyyi mu sedd mu woo Ousmane bu woo xar mu woo Ousmane su woowee Ousmane mu toog mu waxtaan ak moom bu waxtaan ak moom ñu trouver solution. ayca wax na xalaatam Sénégal bi ne am nga sañ wax sa xalaat te wax ji teggeenu na tey teg nag ci yoon waaw ba tey yéen a ngi ci Télé Bon TV dafa mel ne nag ki ma gis nii muy dugg sànq ni Ousmane Sonko la parce que gars yi takkaay nañ mel kuy gunge la joor waaye héros la comme la joor rek ndax la joor xeex ko taxul jóg pour réew mi Ousmane Sonko xeex ko taxul jóg pour réew mi waaye dama ne IGF man pour ma loolu waxtaan loolu du prétexte màkk boo fa sàcce xaalis amul loxo gauche nga sàcce wala droite la ñuy dagg benn loxo bi rek yaa ngi xool ban loxo nga choisir mbokk mi nuyu naa la bàyyi ci jàmm yaa ngi direct ci Télé Bon TV di télé askan wi tey yow lan moo taxoon lan moo war a sa taxawaay def ci biir ci tey ci meeting waaw sama taxawaay ci meeting bi sëñ bi maa ngi lay nuyu di leen gërëm encore une fois di leen wax ne man maa ngi jógee ba Diamniadio ñëw fii Diamniadio laa jógee mel mi ñëw ba fii nii bon boo gisee ma ñëw fi nag du dara du personne Ousmane Sonko moo tax mais injustice bi ñu installé Sénégal moo ma naqari moo ma métti may lancer appel son excellence Moussa Macky Sall président de la République ne ko na xool ci naataangoom yi nekkoon Afrique à l'époque ku mel ni IBK Ibrahima Boubacar Keïta moom ak moom ànd nañ ci dëju Ousmane Tanor Dieng seen oto di takk affaire boobu ba léegi mu ngi ko topp na ko xam IBK anamu tey génn na àddina yàlla na ko yàlla yërëm Macky Sall xoolal fi ngay teg sa tànk xoolal ku mel ni Alpha Condé xoolal ku mel ni exemple Libye Muammar Kadhafi gis nañ fi Ben Ali ci Égypte gis nañ fi Moubarak gis nañ fi Robert Mugabe gis nañ fi Morgan Sangouraye ñëpp làqoo nañ suuf injustice bi mu bëgg installé Sénégal sénégalais yi duñu ko nangu Ousmane Sonko procès bi mu ñu tegal dafa nekk procès bu important depuis 1960 ba léegi sénégalais yi ci même système bi la ñu dund système boobu suñu maam yi ci la ñu dund dee suñu bàyyi dund ci dee ñun ñu bëgg ñëw continuer ci système boobu loolu mënatul a nekk Sénégal am na alal am na recette mais groupe bu ndaw même pas 50 personnes ñoo toog jël alalu Sénégal gérer ko di enrichir suuf seeg alal jéeg lépp ñu détourné ko yóbbu ko bitim réew loolu lañ ne dafay jeex ñu nag étranger yi déjà comme lu mel ne France Grande-Bretagne ak la autre ñooñu boo gisee tey ji Sénégal Ousmane Sonko na leen carrément dañuy ñëw ñu liggéey mais gagnant parce que àddina tollatut ngay ñëw di jël sama ressource di yóbbu man ma toog na yàcc Sénégal déjà dëkk yu bëri tey boo fa demee jigéen ñi bu ñu am doom ci ay saret lañ leen di teg chaque jour dañuy dee ci àll bi combien de abris provisoires moo fi am Sénégal buy taw xale yi dañuy am problème day taw buy taw seen kaw lay taw xale yi amuñu gaanuwaay boo demee ci àll bi ñu ci bëri tey dañu am problème mu tax dund te Sénégal alal a ngi fi Sénégal moo ëpp alal Qatar moo ëpp alal Dubaï gaz pétrole lépp ngi fi plus de 4655 milliards Macky Sall jël na ko ci avance pétrole bi ak gaz bi Sénégal kenn gisu ci benn dërëm Sénégalais yi tey lañ gën a ndóol Sénégalais yi tey lañ gën a xiif Sénégalais yi tey lañ gën a sonn Ousmane Sonko dafa am benn procès bu mu lancé Sénégalais yi gis ci seen bopp muy enseignants yi professeurs yi baykat yi sàmmkat yi mbëru lamb yeeg élèves yeeg enseignants yeeg partout dans le Sénégal nit ñi duñu ay dof àddina dafa dox nit ñi yeewu ànd ak seen i xel ñu xam ne ñii nii dañu doon nax di ñu utiliser loolu day jeex ma di ko wax ne problème mu Mame Mbaye Niang gis ngeen Mame Mbaye Niang du dara lu ndaw la Mame Mbaye Niang nañu wax moom déjà kan mooy yaayam Mame Mbaye Niang ci boppam papa moo demoon jàng ji fële indiwaale ko ñun Mame Mbaye Niang ñun xamuñu ko Macky Sall nag moo koy gonfale ci lan 29 milliards yu ko Ousmane Sonko épinglé loolu OFNAC moo ko njëkk a génne Nafi Ngom Keïta wax ko Laas bind na ko la gars de Seck la bind na ko wax nañ ko partout dans le Sénégal mosuñu ci wax bëgg ci profité ci dossier Adji Sarr xam ne lii day ëssiwe ñu ne nañ profité ci document Mame Mbaye Niang bu indee document yi ñu jëm ko kereel jëm ko tëj Macky Sall na xam ne amul ak personne Ousmane Sonko en seul population Sénégal nga amul problème ñun ay sën lañ aw ay ndaw lañ wallahi hasim le 16 na ko leer ne bu bëggee jàpp Ousmane Sonko di ko éliminer ci ay dossier ki ay tappale ñun Sénégalais dinañ génn na ko loolu duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg Macky Sall doomam kenn xamu koon tey ay milliards la yor jabaram Marème Faye Sall te ay milliards la yor te gis nañ ne dégg nañ fan yii ci benn waay bu nekk États-Unis ñu koy wax Tunkara ne dañ Marème Faye Sall ay toolam yi nekk fii xaw ma Tivaouane Peulh la jël ay nervi recruter leen ñu ngi ciy dégg ay mbëru làmb gis nga nervi bu ñu créé di ko jéem a indi pour muy jéem a yàq affaire Ousmane Sonko ñun ak yow la dinañ la daggate morceau par morceau loolu nañ ko xam bu ñu desoon ñun militant Pastef yi ak militant Macky Sall yi kese 24 heures laa wax ñu génn Sénégal daw dem Gambie ñoom xam nañ loolu ñun ki ñu àndal du ragal du tappe du buqat Ousmane Sonko dafa am fit jeune la Sénégalais la bëgg réew mi alal taxu koo jóg mënuma comprendre doomu aadama boo xam ne nii nee nañ liggéey nga ci service su Sénégal pendant 15 ans de service nga nekk ko impôt de en tant que un inspecteur juróomi dërëm sax yow mosoo ko jël ci alalu Sénégal taxaw na ne bu dee mos naa lekk alalu Sénégal yàlla na ma yàlla lakk ci safaras àllaaxira loolu amul benn doomu Sénégal bu ko mën Sénégal koo fi nommé chef de quartier rek boo ko joxee ceeb pour waa koñ bi da koy détourné def ko ci compte moom ak ay njabootam ñu di ko lekk
loxoom dafa set dafa jub nit ku sérieux la ñun ay bu doon dem ci ay femmes ak ay jigéen ak loolu suñu yoon nekkul ñun nit ku sérieux nit ku jub nit ku ñu liggéeyal suñu dëkk la ñu wur te gis nañu liggéey ne 15 ans de service domaine mosul lekk dërëmu Sénégal tey jii bu doon ku jubadi la ak fi mu nekkoon tey mooy ëpp alal tey ci Sénégal. naka mu lépp jàmm. champion. bëgg naa de. saa boo jugee. équipe nationale nga jugee wala boo jugee nii. fan. sori de. boo jugee. maa jugee ba Cambérène. Cambérène. ñëw ko ndax kan. kan ko rek. soo ko kase rek.